góor gi na nga def en fait xale bi dama ko yónni woon jox ko 10 000 francs ma laaj ko mu ne ma yoo la jox xaalis bi. waaw man la ko jox de fii la ma fekk ma banque trop sax mu ne ma alaaji suluxu papa Njoogu nee na ma jox la 10 000 yi. déedéet waxuma ko alaaji suluxu de alaaji Souleymane laa ko wax. Souleymane sama grand frère la daf feebar moom laa doon jox 10 000 yi. waa léegi ana 10 000 yi. dépensé naa ko jox naa ko soxna si bu yàgg mu dem marché jëndi ginaar. waaw baax na maa ngi dem de mais en tout cas xamal ne ginaar gi doo ko lekk yow. ginaar gi pare na de bismillah. ku ma dóor. wuy sama ndey yow yaay yooy yaay. allo patate chaude sañse naa ba pare de ma ñëw wala. ma xaar tuuti. waaw ok baax na mais envoyé naa la 10 000 francs de ñaari junni gis nga ko. voilà jëndal ginaar nga saaf ko ak tuuti pomme de terre bu mu am diwlin de voilà bu ci def diwlin. ok j'arrive. salaamaaleykum. alaaji suluxu na nga def. xoolal dimbali ma rek ngir yàlla tey kenn joxuma dara benn xale ñëw fi joxuma xaalis. loolu indiwuma fi dama doon romb rek gis sa kër ma ne xaaral ma ñëw jaar ziar la. siyaar xanaa bi ma sa jinne yi dóore ba may bëgg a dee nga may soog a siyaar. tamit loolu paase na alaaji suluxu loolu danga maa tooñoon rek ma ne naa la booleeg sama jinne yi ñu faj la. comme njaboot gi ñëw nañ fa sa soxna ak sa doom bu góor bi ñëw noonu foofu baalu ma te jullit ñun ñëpp ay jullit lañ ma ne garaawul baal naa la aduna amul solo. yow kay léegi maag yow jàmm ak salaam rek la ñuy sekk bu soobee yàlla. sa jinne yi dañoo soxor trop surtout ku yor fiilu courant bi kooku moom ni muy cawee dina mës a rey nit. moo dalal jàmm yow kenn dootu la caw jinne yi duñ la gisati yow sama xarit nga moom jàmm rek. waa léegi xoolal téyel ma saag bi lii ma dem xooli sama grand frère bi Souleymane maa ngi ñëw léegi rek du ma yàgg. déet taxawal mbaa wóor na. mais bien sûr wóor na maa ngi ñëw léegi du ma yàgg sax téye ko rek. damay bañ nga waat leen de ñu ñëwaat fii di ma caw. non du si am duñ la laal téyel ma rek yow bàyyil noonu rek duñ la def dara. waaw baax na kon tegal ci suuf. ok maa ngi ñëw léegi tegal noonu ba ma ñëw bu ko laal de. ok t'inquiète pas. mais saag bi xaalis moo si nekk yow ki xanaa dafa dof ki ñëwagul de xaral ma rocc ñaari junni waay wala ñeenti junni du ci xam dara. wuy sama day waay sulu xaalis bi nga jël delloo ko saag bi delloo ko balaa ngaa gaawal delloo ko. alaaji sulu yow lan moo tax nga dëgër bopp lan moo tax maani woo ku la laaloo xaalis bi si biir saag bi. xam la wax laaju ma la sa jinne yi dañoo bëgg ay dóoraate trop di dóore nii rek mel ni ñu dof 20 000 francs kese laa rocc ñu bëgg ma see rey. da ngay wax acca caw leen ko daabali leen caw leen ko ñuus leen ko virip waay dinañ ma rey waay génn leen yaa ko nii waay sama daay waa ma di génn leen waay Get ready. Malik mon fils sa ataaya bi yàgg na de sànq ba tey nga nekk fii di fuural rek mel ni jaaykatu may ga. waa père may ma tuuti rek léegi mu pare. ximal lewal ji ngir yàlla ma reesal ceebu jën gi ma añee. ok père léegi rek. mais def nga si pasti ak naana. waaw def naa ko si. naana ordinaire nga jënd wala mant. non ordinaire mant amul. mais mënoon nga ko wëri Malik lewal bu am naana mant moo gën a gaaw reesal ceeb yow tamit yow da ngay déconné quoi mon fils mais comme amul naana mant xanaa jënd nga xorom polle. Malik dama wuyu lan la da nga mer. non père meruma sax li nga bëgg yëpp moo mënul nekk mais loolu yëpp baaxul sax ci sa wér gi yaram père sa safal bu nekk nga bëgg ko def sa caayin bi. T'inquiète pas pour ma santé fiston ton père est un sportif je fais des kilomètres par jour. parlant de sport xaaral ma gaawal ataaya bi te dañoo am match 17h. match de football waa doo leen ma jël.
lan la Malick la may xoolee attaquant nga jàkkaar lool de xam nga Kun Agüero gàtt saf mën a dugal bii dama daan dugal ay 10 bii par match 10 bi ah père loolu football bu njëkk ba la xaaral ma ñëw xeli léwal man préparer sol équipement gaaw Malick kon doo deuxième bi xaaral ba ma ñëw soo reeree ba pare ma dóoral la ko wax nga dëgg de ngoon sa yaay cere baase lay togg su ma reeree ba pare tëddaalee deuxième bi mais Malick sa équipement bi rafet na de yaa ngi mel ni Cristiano Ronaldo merci père waaye yéen ak ñeneen football sax père ñu nag susu yi la lan susu yi nekk marché syndicat di jàmb carotte waa ñoom la père hey demoo Malick duma la bàyyi ngay génn kër gi waa kii lu muy def nii pourquoi duma dem football yi Malick susu yi dañuy damaate ay mole yu ngand lañu yor mole pain au lait dañuy jàmb carotte dañuy jàmb carotte dañuy jàmb carotte dañuy jàmb carotte dëkk boo xam ne dafay gën a dëgër di dem rek pour nga lijjanti junni sax di nga daw suba ba ngoon waaye dëkk bi dafa metti waay hé Amadou Mayga yow laay waxal léegi wàññi nga sa loxo de démb yeneen naa Mayga ba mais tuuti pombiteer nga ma defal bàyyil pat bi ngay sol nit yi del defalaate pombiteer ak omelette nay nga trop sa boobu gudd boobu allo waaw my boy namm naa la naka États-Unis waaw maa la doon woo koor gi daal doon fàttali rek semaine bii di ñëw la de bul fàtte sama sukkaru koor gi di nga ma yónnee lan $50 pour sukkaru koor kese laay la boo yow de yàlla moo lay fay xoolal man koor gi sax wooraluma sama bopp lu ma woor na ko yàlla jël jox la ko yow laay wooral bul ma fontoo wax ma kan moo la doon woo laa la wax wax naa la kenn woowu ma dama lay ray de wax ma kan moo la doon woo laa la wax boo ko rayee ñu yóbbu la 100 mètres de xam nga rëbës taxawal ma ñëw yow père yow luy sa problème xamoo luy sama problème ñàkk fayda ku la bàyyi nga dóor ko jigéen dañu koy suturaal ma fille loo leen jotee lu si sa yoon ci barki naa coo yow ma lay dimbali nga may peeral laajuma la laa wax yow loolu wul sa yoon nekk kii sama copain la sa yoon nekkul suñu diggante laa wax booy dëgg nga sa gel bi di ma peeral yow père noppil lu la dal yaa ko teg sa bopp danga war a maandu ma maandu mbëggeel xool ko mu naan mbëggeel ak boppam bi di mel ni carte Afrique dama lay rey di dangay bette xaali wàcce ma fais-moi descendre fi nga képp baaxul lagi suruxu anam mais xaali yow lay def nii danga may tiital ma la di xanaa doon na la guddi waaye xaali démb nelawuma j'avais mal à la tête sama intestin yi ñoo doon metti man kay xaali li may sentir fan yi dafa mel ni feebar de est-ce que dinaa mën a woor sax weeru koor gi lagi suruxu dangay tappale barki Alaaji Pate tungu ne laa lay waatal de tappalew ma waxuma loolu yow xaali kañ nga jóge dëkk ba ñëw na dem ba xaali yow ni nga bëggee lu yomb mosoo wooree dëkk ba tàngaay bi ngay daw jarul nga may xulli de dëgg laa la wax mais na nga xam ni li amoon daaw du fi amaat ren mënoo di ndogoo sama kër chaque jour loolu ngay wéex waaye loolu laay wax kay kii un baadoo la xaali fay ma sama ñaar fukki junni man loolu nag moo ma metti xaali 1 2 3 nga ni fay ma sama 100 000 léegi may ma bu koor gi jeexee ma fay la sa xaalis xaruma lulu fay ma sama xaalis
di nga ko xaar force nag parce que yoruma ko léegi suluxu bul ma merloo waaye tetuwaa nga naan bul ma merloo yow kay yaa ndara gis sama yar mu nen léegi ah da ngay jël pause sama moytu dinaa la def ni wala daan def temps booy de damay fàttaliku jamono de xaali yàgg naa la lottal de dem lay di ah da ngay bette xaali wàccee ma fais-moi descendre fi nga képp baaxul waa léegi baal ma maa la tooñ mais père yéen ngi bàyyi seen loxo de magum jëm yu toll ni yéen ku leen fekk ngeen xeex si mbedd yi lu mu leen war a wax. Malick moo fees waxuma loolu de xaali am na doole léegi de waa dëkk ba ñoom lu ñuy lekk bay am doole nii. ah mais yu am vitamine rek ay cere ak ay fonde yooyu. Malick moo fees dajale samay bagage je vais au village damay dem dëkk ba lekk cere naan fonde. mais père yow boo demee dëkk ba kuy gérer gàlle bi. yéen a xam c'est pas mon problème lu golo xam na boote doomam moi je m'en vais au village damay uti doole dëkk ba laa jëm damay lekk cere ak ñankatang ak diwtiir damay lekk cere ak ñankatang ak diwtiir cere ak ñankatang ak diwtiir cere ak ñankatang ak diwtiir. fan su suluxu nga moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de suluxu la tudd dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de suluxu bi defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi c'est sur commande nag ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé looy xaar wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre jëndaaleel sa doom balaa moo jeex en attendant saison 2 suluxu bi di agsi parce que saison 2 suluxu boobu ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ne day toj